rond-point Liberté 5 garage bi bus Tata yi clando yi ak Dakar Dem Dikk yi kenn ku ci nekk di rang bus Dakar Dem Dikk bi jëm ci Tivaouane fees ñu tàmbalee tëj buntu yi chauffeur bi yéeg tàmbalee dawal mu doon soxna soo xamante ne mooy dawal bi bus sa depuis 2017 waaw ba léegi maa ngi ci. Aïssatou Goundiam lay wuyoo mu doon ndaw loo xamante ne chauffeur la métier boo xam ne bëriwul luñ ci gis yi jigéen. voilà da ngay ñëw nga jël service boo ñëwee jël sa numéro car dem joxe ko après nga jël sa feuille de route sa heure bu jotee nga dem. mu door ci bii métier yàgg na lool ndax bokkoon na ci ñi nga xam ne ñoom ñoo yoroon taxi 6 yu président Abdoulaye Wade. xam nga nit kuy liggéey ku nekk da ngay ñaan yàlla yokk te taxi yi dëgg la amoon na fi après yeneen am na fi sax man doon naa jóge fi dem ay Tamba yoroon sama benn oto minicar. ah wi ci diggante bi. oui. taxisiste yooyu ñu bari ca ña ca nekkoon daanaka bàyyi terewul moom mu accroché ci li nga xam ne mooy passion wam mujj gi mu yor taxi boppam dem ba mujj gi mu dugg ci biir entreprise di daw fu nekk ci réewu Sénégal. Korom ak Fay saltige moo ma jox car bi moo jox oto bi. nga ko doon dawal. fii ba Tamba. merci ak yeneen dëkk yoo xam ni xam nga mooy li ma lay wax passion la donc di nga dem ba coono ga nga ci doon yëg sax amaana dootoo ko yëgati ndax looy def ak amour yàgg naa di ko wax samay émission doo yëg coono bi à 100%. Aïssatou dana dem Touba dana dem Thiès dana dem Tivaouane dana dem Louga Kaolack région yu bari daanaka dana fa dem ci journée ñibbisiwaat ci journée wàccee ay clients. Dakar Kaolack boo quitté fii 7h 10h yaa ngi àgg Kaolack donc voilà. liggéey bu mu yàgg bëgg lool mu doon passion ci moom liggéey boo xam ne bu koy wax dafay ànd ak mbégte. boo bëggee dara dafa fekk ni bëgg nga ko rek kenn mënu ci dara. naka la demee t'as toujours été comme ça. oui vraiment j'ai toujours été comme ça sama passion la oto. nee na volant bi muy téye lii la koy def. li ma ciy gën a neex déjà toog bi may toog fii rek sama xol bi day mel ni glace parce que dama koy def ak fierté dama koy def parce que maa ngi def li nga xam ne dama ko bëgg en fait sax la sax à la limite ci man parce que c'est pas donné à n'importe qui. métier boo xam ne daanaka di nga teg embrayage métier boo xamante ne sa loxo yi tamit di nga ko teg ci li nga xam ne mooy volant bi waaye moom gisul benn métit ndax li nga xam ne moom la bëgg a wane mooy jàppul ne métier boo xam ne dañ ko war a jox góor képp ndax jigéen sax mën nga koo def si boo ko bëggee te doo nit koo xam ne da nga koo gëm. man gëwuma nag góor jigéen pour man liggéey la bu doon ba kuy koro it dañ ko ciy teg. dëgg la parfois ñu yërëm la góor ñi xam nga mais man voilà quoi liggéey la. Aïssatou doon koo xamante ne yenn saa yi mu yàpp client ba noppi te du xam ne ki koy dawalal jigéen la mu ñu ciy nettali ab anecdote boo xam ne jot na ko caa dund. di nga àgg sax ba dëkk nit ki di soog a xam ne jigéen moo doon dawal. am naa benn lettre de félicitation boo xam ni benn client moo ko adressé DG parce que man yëgu ma tinu ma sax nee na moom bi ñu àggee Kaolack ci péage bi ci la doon bi may génnee pour fay ci la gis jaaro yi. ci lay soog a xam ni jigéen moo doon dawal affaire bi nag kii ko. 8 mars tey di bés bu ñu jagleel jigéen ñi Aïssatou di ci wane ne moom bu xasee ba toog di dawal dootul xàmmee boppam ak beneen genre li muy gis mooy chauffeur képp la boo xamante ne mi ngi def métier am comme métier yëpp. waxuma la jigéen am na ci góor yoo xam ne du yombul ci ñoom waaw. métier boo xamante ne daanaka mi ngi ciy sensibiliser pour ku ci bëgg a dugg. te nga doon ndaw doon jigéen te jàpp ne war ngaa mën a contribuer ci li nga xamante ne mooy sa réew nga dugal ci sab loxo. comme niñ ko Kumba Gawlo di waxee ñaari loxo mooy takk tubéy mais aussi mooy takk sër nañu góorgóorlu tey am sa soxla làmb sa poche faj ko dafa neex. mu doon jigéen boo xam ne it ku jàmbaare jigéen bu gëm boppam jigéen boo xam ne musul toog bu ñu déggoo ci ay waajuram. depuis son enfance nii la mel kon nag j'en suis fier de ce qu'elle fait. di ko ñaanal fu mu toll. di ci sant nag maître Moussa Diop moom mi ñu jox opportunité bi nga xam ni mën nañu génne li nekk ci ñun ndax yombul ñiy jël responsabilité boobu di ko jagleel jigéen. jigéen boo xam ne dafa mës a takk sëram mës a doon ki nga xamante ne xëy ñàkk jariñu képp moom lay dund saa su ne. demal nga ñefe nga daan sa doole voilà loo soxla defal ko sa bopp waaw. bésu tey juróom-ñetti fan ci weeru mars ñuy sargal Aïssatou Goundiam. bonne fête de 8 mars
ah à toutes les femmes voilà. day jàmbaara. ak ñeneen ñi dinañ buñ ko nekkul sax yii dinañ leen yee ba incha allah ñoom ñëpp xam naa ne dinañ ñëw jigéen ñëpp ay jàmbaar lañu jigéen ñëpp ay jàmbaar lañu waaw. mi nga xamante ne dafay wane saa bu xëyee ne góor baax na waaye jigéen baax